leboon lippoon amoon na fi naanaan kii nag benn waay la woon waa ji nag dafa nekk ak ay xaritam quoi xarit yi nag ñoom ñëpp a réussir ndeysaan ba mu des moom lu ne def na ko fu ne dugg na fa jàng xam nga wërsëg rek ndeysaan yemul bu ñëwul rek ñëwul ndeysaan mu jàng lu nekk mu def ko daal dara baaxul mu daal di découragé daal dem ci àll bi léegi nag bu mu demee ci àll bi mu yéeg ci benn garab daal di fay tëdda garab bu kawe tëdda foofu léegi nag bu mu fa tëddee noonu rek mu nelaw fa nag bu mu yeewoo mu daal di toog nag mu ne day wax ak yàlla nag mu daal di ne yàlla nag yow tey il faut ma wax ak yow parce que sonn naa lu ne def naa ko wax naa ak yow ñaan naa julli naa jàng naa lu ma la laaj rek doo ma tontu quoi léegi nag j'en ai marre de la vie dama bëgg daal nga rey ma parce que sonn naa daal amul lu ma deful léegi nag yàlla bëgg ko cokkaas noonu nag daal di nu mu toogee noonu rek benn branche daal di fax ak branche 500 kilogrammes yooyu fax rek jëm si kawam nu mu jëm si kawam noonu rek mu ne yàq daa dee puus daa ne ko waa xamoon naa ko lii moom gaaw nga ci lool rey nit ñi rek nga fi nekkee léeboon lippoon kii na benn sëriñ la woon sëriñ bi daal dafa am ay taalibe léegi nag dafa soxla taalibe yi lool taalibe yi nag benn taalibe bu sob mu am si nag benn taalibe boo xam ne dafa soba ba bëgg a dee fu sëriñ bi dem rek daf koy toppa benn bés nag sëriñ bi di dem si wanag bi quoi léegi nag bu mu demee si wanag bi noonu taalibe bi daal di nu mu duggee noonu rek taalibe bi daal di dugg nag taalibe bi dugg rek fekk ko nag ndeysaan mu ngi sukk nag noonu si wanag bi di saw taalibe bi yëndu nii rek daal di gis mu gis affaire am quoi léegi nag bu mu gisee affaire bi nag affaire bi daal jaaxal ko lool rëy ba dee comme jaanu ñàngoor yooyu mu ne ko waa sëriñ li la mu ne ko sam baaraam tànk la mu ne ko lu tax amul we mu ne ko dama fakkaste léeboon lippoon amoon na fi naanaan kii nag benn njaago la woon quoi njaago bi nag dafa am ay xaritu musulman xaritu yëpp ay musulman lañu affaire yooyu nag léegi nag mu ne day tuub léegi nag parents yi ànduñu si tuub bi quoi léegi nag muy négocier ak parents yi di négocier ba yaay ji daal si ànd ndeysaan léegi bu mu tuubee nag gars yi daal di koy yóbbu nag xaritam yóbbu ko si ilimaan bi ñu tuubal ko tuddee ko Moustapha affaire yooyu muy julli di woor di def tuub lépp loo xamante ne rek jullit santaane na ko rek mu koy def ndeysaan papa ji nag daf ko génne woon si kër gi mu dëkkam moom kese léegi nag tabaski jot ñu war a tabaski nag ku nekk jël sa xar jour tabaski bi suba teel ñuy dem géej nag di sang xar yi moom mu jël mbaamam takk ba mu dëgër mbaam xuuxam dem géej di sang gaa yi jommi xar yi di ne waaye lu la dal ne yow xanaa nga feebar mu ne waay moom ay tabaski comme ñëpp nga maanaam nga feebar affaire yooyu ñu nekk mais mbaam xuux kenn du ko tabaskee mu ne waa pourquoi pas parce que man jënduma xar dama ko fàtte affaire yooyu yëpp benn la mala la rek ñooñu naka déedéet mala lii doo ko fi tabaskee ok nañ leen dem si ilimaan ji parce que kii daf ñu bëgg a jommal léegi nag ñu dem si ilimaan ji nag ilimaan ji mu ngi toog nag ndeysaan julli ba ñëw nag toog nag préparé di xar mu yëg si ñu mu ne lan la ñu ne ko ah Moustapha de mu ngi nii tuub ba pare gàddu mbaam xuuxam mu ne moom lay rey si tabaski bi parce que mala la wax nañ ba sonna mu ne daf koy def ba léegi ilimaan bi ne ko nag loolu mënul nekk parce que mbaam xuux kenn du ko tabaskee waaw yow jullit piir nga léegi xam nga ñëpp apprécier nañ si li nga nekkee affaire yooyu daal mu ne ko ok waaw comme que man yow yaa ma tuubaloon nga tuddee ma Moustapha léegi kay mun nga tuubal sama mbaam mi nga tuddee ko xar ndax ma tabaskee ko léeboon lippoon amoon na fi naanaan kii nag bii nag moom sama benn cousin la woon sama cousin bi nag ñox la tudd quoi ñox nag dafa ragal koor ma ne la ba maar day taali quoi léegi nag weer koor bi ñëw xam nga Sénégal rek lu ñuy wax li ñu ne daal muus
moom rek moo xam jour bu nga xam ne moo baax si weeru koor daal parce que souvent dañuy faral di wax ne koor en fait un mois la ñuy woor mais benn bés moo si baax te muus moo ko xam léegi nag ñox si daal di jël benn muus daal di koy tëj si néeg bi daal comme ça mu mën a tester muus bi ba xam ban jour mooy jour bu baax bi mu woor ci comme ça yeneen jour mu mun ci lekk parce que moom dafa ragal koor léegi nag saa yu xëyee rek mu jox muus bi lekk rek muus bi daal di lekk su xëyee jox ko rek mu lekk ainsi de suite ba ba si 29e jour bi muus bi lekk mu ne waa man de waaru naa tey 29e jour te muus bi mu ngi lekk ba léegi ok kon man tam ma lekk maanaam tam koor gi 30 jours la mu daal di lekk ba suur ba si guddi gi ay timis yooyu rek weer bi feeñ ñu naan suba la korite ñox su warul benn bés si weer koor mu jommi mu ne man maa waaru mu ne gars yi li ñuy wax yëpp ay bidaa la quoi nekkate muus yi liñ si wax nii yëpp dara amu si quoi léegi maa ngi nii war a fay weeru koor affaire yooyu ma xamal ni fan laa koy nettalee affaire yooyu léegi nag bu mu waxee loolu ba pare nag mu war a ubbi nag pour bàyyi muus bi mu dem quoi muus bi moom xam nga rek barkeelu na si lekk na si ba suur yooyu ñox si daal ubbi rek muus bi di génn nag ndeysaan daal ne ko yow yaa ko yow be yow da ngay ut jullit man may catholique leboon bi nag weeru koor la woon quoi xam nga weeru koor rek bu guddee bu fajaree bu xëdda jotee noonu dafa am ñuy romb ci koñ yi yooyu di waaj naan jóg leen waaj jot na jóg leen waaj jot na mais waaji dafa waaj ba baat bi dee quoi gisul kenn mu jommi mu ne waa man day jommi dama tey man bés bu nekk maa la waaj bés ba ma waajee ñëpp la ñëw si jàkka ji julli waaye tey daal wax dëgg yàlla waaj na maa waaj ba la bëgg a dee waaye gisuma kenn waaye xaaral xëy na dañoo nelaw ma ne la ndekete kenn nelaw gars yi daal lampa yaa ngi tàkk veilleuses yaa ngi tàkk cuuraay laa ngi gli paa bi daal fu mu taxaw si biti affaire yi di ko fa dabee mu toog xalaat ba yàgg mu daan ne xaaral ma jël beneen façon mu jékki-jékki na asalaatul xayri mina rocci rek gars yi commencé rocci xam nga weeru koor rek moom da ngay waaru xam nga weeru koor nga nekk ak sa jabar toute la journée doo leen mën a jege yoo xam nga doo bëgg a dara lu dul guddi gi ñëw rek di nuur buuj rek wala nga sëgg rek tew si gii sow léegi nag bi mu ne asalaatu xayli mina rocci rek gars yi ku nekk këf sa xam nga rek boo nekkee si affaire yi doo mën a xam ban heure jot da ngay perdre connaissance da ngay perdre contrôle rek paa yi faxalaa la wax élément njëkk a naaw gàddu siwoom ndoxam ne ko këlëb ci kawam xam nga rek sangu set këlëb yooyu daal di génn léegi bu mu génnee mu dem ndeysaan daal di jiite ñu daal di dugg a jiite julli ba pare bi ñu jullee ba pare am nag ay paa yu nekkoon si ginnaaw xam nga rek sama mbokku lébu yi bu ñuy jullee ba pare xam nga rek dañuy toog si biir affaire yooyu wax affaire yooyu ni ñu toogee noonu rek ilimaan moom mu ngi si kanam muy wér de quoi pareegul léegi benn paa bi daal di ne moroomam waaw seetlu naa li ma seetlu tey mu ne ka la xew mu ne ka jàkka ji la li jàkka ji la xeeñ naka jàkka ji la moo xeeñ mu nekk jàkka ji li moo xeeñ masula xeeñ si jàkka ji dama bëgg a fompa say ba kente noyyi waat mu ne ka dëgg neexul dama neexul waaye li wax dëgg la keneen ki toog seen wetam daa nekk une mu nekk ba ma ne une am naa li ba kenn comme man xeeñtul jàkka ji li moo xeeñ masu fee xeeñ kooku nekk li la xeeñ si jàkka ji kay wax neen la dëgg li la xeeñ si jàkka ji si néeg la ma ko xamee woon xamee ma ko si jàkka xam ngeen la mu doon jàkka ji ñaar làmp rek la ñu taal tey ndax yàkkamti léegi xam nga nonoo def nanoo taal làmp yi mu gën a leer léegi bi ñu taalee làmp yi daal ndekete ilimaan becco jabar ji daal moom la këf rek kala woo daal di jël feru jabar ji defe ne kurusam la mooy fer yooyu ñuy xooj ndeysaan affaire bi di xeeñ quoi léegi bu ñu taalee làmp bi rek ñu gis si ndongu ilimaan ni mu kala woo rek becco bi ñu ci bind mandaal lii bii gaaw a jóg te yeex a daanu boobu la ñu ci taamu moom la ñu ci bëgga boobu daal lañ ci binda waaye ilimaan daal